rijal la ilaha illallah wa rijal la ilaha illallah la ilaha illallah ya la ilaha Rongdaro bayalala la ilaha illallah la ilaha illallah jeyalala la ilaha illallah oh ñaanay borom ruuy jug yàlla meñu la dootu nanga meñu mbaase doñu leer ya la ilaha illallah meñu la dootu nanga ay nit yu am détermination ci li nga xam ne si nii moom la ñuy liggéeyal yàlla ci biir kër Cheikh Souleymane Niang ñu gis tey yokkute ñu gis tey mbégte ndax foog naa daaw heure bi ñu fekk fii ñun ñëpp yàlla dogal ci boole bi ma sax ñaan boole jëmm yi ñu mayaat leen benn barab ñu ne ma ñu ngi doon wàcc sax ziar si foofu ma gis nag mu woo ma ne ko demal foofu nga ne leen ñëw naa mu ne ma nee nañ sax ñu ngi ziyaare ji fii rek ñu ngi jaar si ji ma ne kon alhamdulilah ndax loolu moom sax ñaan moo ñu boole loo xamante ne nii suñ tase woon fenn léegi bu doon xeex la ñun ñooy taxaw xeex ko te ñun dañ gëm ne màkkaama bii sax ñaan woote ci àdduna ñun ñoo koy yóbbu ci nii wala ci nali ndax li ko monde bi yëpp xamal leen ko man mooy teye kenn ku ci nekk li mu bëgg mu ngi ci waaye ñun nag ñu ngi seede ne bëgguñu leneen lu dul yàlla lépp loo xam te ne nii nar na xañ jaam bi yàlla su ko bàyyiwul xam na jàpp ci saa si ne moom ku bàyyi yàlla la bisimilah yaa saas bisimilah ndax leer gii nga xam ne nii moom la ñu xam lazi laa ilaha illa huwa ba fa muy em kër gii moom moo ciy raw mooy kër sang ñaan léegi nag wax ji moom mooy léegi kër sang ñaan ñëpp ngay defal ñëpp képp ku takk sang ñaan man damaa jàpp ne maa la war a defal lépp man ci sama biir bopp dama jàpp ne képp ku takk sang ñaan li mu war a yor sax man maa ko war a jox kon nag amatuñu si gisaaka ñu fiñ jëm xam nañ ko lii des leen rek la mooy ñu bëgg ko ba teg ci suñu bakkat leeru yàlla moo gën a jafe ci àdduna te moom lan yor yàllaa ngi fépp ak dégg la ku xam sa bopp xam yàlla ak dégg la ndax yow xaaj kese nga ci yàlla buñ la laajoon ci profondeur géej gi ay question nga réer léegi te pourtant boo xamee sa bopp xam sa borom te sa borom daj fépp kon soo xamee sa bopp dara warulaa umpu man arafa nafs faqat arafa rabb man arafa nafs faqat arafa rabb ku xam sa bopp xam boromam qui se connaît soi-même connaîtra son Seigneur waa léegi ndax daa tax nga jeexal géej gi xam-xam yëpp waa léegi yeneen xaaj ci xam-xam yi fan nga koy fekk ci sa biir bopp dafa am lu dox am lu toog am lu nekk ci kaw am lu nekk ci suuf moo daal laa ilaha illallah firiwul dara nekk fi ku dul yàlla xam nga ñëpp nee nañ moo loolay firi waaye du loolu du firi bi loolu mooy maanaa bi waaye du firi bi laa nekkul illaa xa benn maqaama ilahiyatu maanaam ku fi nekk di moom illaa budul bu allahu bi benn ku ñuy moom lu ñuy moom new fi kenn kuy nekk fii di moom new fi ku dul bu allahu bi waa léegi kon comme buur boobu kese moo fi nekk buur nooy def ba tëjili ko ba mu nekk dara nekk fi ko dul yàlla ni nga koy transféré la ñuy wax ilmul maarifatu billah sirra am na pour nga xam yeneen bi saahiram taarix am na pour nga xam nettali ci yonent yi waaye xam-xam boo xam ne da ngay toog lépp lu dox nga xam lii moo tax muy dox xam nga yàlla wax na nit ñi laa xawla wala quwwata illa billah amoo leen kattan amoo leen pexe am nañ kattan am nañ pexe nag kenn ku ci nekk xam nga ne am nga kattan lu tax ñu naan la yow defal sa doole yëpp kii deful dooleem yëpp kee def na kon am nga waaye léegi am nga ba pare amoo ban aaya koy jàngale ñun ñu ngi gis li bindkat bi waxoon ne moom le fait que muy réfléchir ci la xamee ne nekk na parce que moom xalaatam yëpp ci biir philosophie la ko dugal philosophie benn xam-xam la boo xam ne
moom mooy fexe ba nga xam ne yaa ngi sikki saaka léegi ci biir sikki saaka bi sax da ngay sikki saaka ndax yow ci boppam yaa ngi sikki saaka maanaam amul benn certitude bu am ci philosophie c'est l'incertitude qui fait la valeur de la philosophie il essaie pas de changer le monde mais il va agir sur la conscience de ceux qui devront changer le monde mënul defar comprimé xalaatkat bi mais boo xalaatu doo xam ni ñuy defaree comprimé bi gis ngeen nit ñi suñ defar woon ci laa ilaha illallah léegi xaal bi jàpp yonent bi dafa ne woon soo leen bàyyiwul di mooy yàlla di ngeen dem ba li ngeen di lekk dootul am saveur li safoon xaal dootu saf xaal mango yi dootu saf dara yonent waxoon na ko waa léegi lan moo loolu fu mu jógee dañoo dégradé kawnu bi dégradé xaal bi dégradé seen bopp ndax alimentation saveur yi xam nañ fi muy jógee bu fekkee da ngaa bëgg suukar il faut nga am saccharose pour nga am saccharose foog nga am hydrogène am oxygène am CO2 am énergie lenn li ci jant bi la nekk lenn li mu ngi ci diggante jant bi ak suuf si lenn li mu ngi ci suuf si lenn bi ren bi mu ngi koy xëccee ci ñoddee ci ndox mi nekk ci suuf si muy ñeenti maqaama yi bu safee suukar moom la bu safee kaane moom la bu safee xorom moom la léegi nag yàq nañ ko nag bu fekkoon saayir dañ la naan couche d'ozone bi la ñu yàq parce que dañoo polluer adduna bi mais wax lu baaxut def lu baaxut dugg lu sa yoon nekkut rambaaj sëriñante yàqalante net yàlla lañ bëgg li ma taquluna ma la tafalun yoolu yàlla wax ko li ngeen di wax noonu def leen ko bu leen def loo xam ne waxoo leen ko yàlla dem dégradé maqaama air pur amatut dara safatut dara li ngeen di jënd yëpp da nga koy ñam xam ne saa waay lii dem doon saf safatu ko waaye léegi loolu yëpp kon nag nit moo ko indil jamono bi yàq environnement bi moo tax kenn ku ci nekk na xam delluwaay bi fan la delluwaay bi benn la loo leen gis ràññee leen ko xam ne dara la ci mbir mi am na jaan boo xam ne lenn lay liggéey ci àdduna mooy bépp picc boo xam ne dafa am benn nen foo ko mën a am nen yu bari foo ko mën a am jaan bi day ñëw ba ci nen yi lekk lépp du lekk leneen nag nen rek lay lekk kooku moo yor écosystème bi moo koy defar yëpp su fayandoon ñun ñëpp kenn du gis dara su lumière bi tàkkee ñun ñëpp ñu gis dara kon est-ce que sa bët bi mu ngi gis lii gis a ngi fii waaye loolu boo ko waxee ko xamul du mu koy xamee moo tax ingénieur yu mag yi su la defaloon kër nga dugg ci néeg yi nga def nii lampe dajoo fi ñuy taalee lampe bi da nga naan ingénieur bi xamul daal lu tax mu def lampe bi contact bi ci biir néeg bi boo duggee rek da nga koo war a laal parce que boo ko laalu doo gis kon nag loolu mooy gis yàlla dafa am kuy fekk ci sa bët bi di cey waaw laa tudrikuhu al absar yàlla moo ne ci alxuraan les regards ne peuvent l'atteindre képp ku ne damay xulli yàlla gis waxoo li am kon xam yëpp xam ko kon du jar ngay jël tarbiya waaye dafa am fun la jëlee am fun la yóbbu wa in takun mubtadiyan fal nafyu awla ma'tasimi yaw qayu bi ka bi la ilaha illa allahu si tu es débutant c'est la formule exclusive avec la glorification qui te convient kon dafa am fun la jëlee am fun la yóbbu bii ka bi allah mooy boo demee ba xam yàlla l'initié déjà expérimenté un initié c'est pas un homme ordinaire mooy ko xam ne dañ koo dugal ci néeg formé ko comme ni ñu formé kii ba bu taxawee ci tali bi nga xam ne moom mii dañ koo formé yow mii lan formé wul xam yaa ngi noonu kon nag ndokkeel nañ leen mu daay la jot bi bëriwul guddal naa ko nag waaye nag foofu la téye leen ko ngeen doxal ko téye leen ko ngeen doxal ko dox leen ceeg fit koo leen mën a toogal waaw lay wax lu mu génn ñii wax xam yàlla gis yàlla àgg ci yàlla ci baatu laa ilaaha illallaah ñoo wax dëgg ku ne laa ilaaha illallaah dañ koy génne ci islam yow yaay génn jeex na fa kullu man ankaro fa yaxsiru nañ nan ku weddi baatu laa ilaaha illallaah ci islam dañ laa war a tër ren di la xatit yéen ngeen yor laa ilaaha illallaah benn waaye taxaw fee noonu naan seeg fii la xar yi jaar yàlla gërëm ñëpp bismillah bismillah waaw bismillah baykata dégg nañ bu baax yàlla ñu boole woon nii bismillah ndax doon na mbir moo xamante ne ni képp ku mu nekk ci yow aku baax waxoon rek mu ne dinaa leen xamal yàlla ngeen tàbbi aljanna waaye ngërëm li nga xamante ne dig naa leen ko liggéey moo ko may te ku ñëw Mboudaye tey xam ne liggéey moo la fi andi waaye nag sang bi ñuy wax ne pare nañu te ñeme nañu donte pare wuñ ko ñeme wuñ ko ndax dañu ko pareloo ñemeloo ñu ko am ngeen rak ñeme nañoo dem fu nekk yónni leen ñu fu ngeen bëgg te dem yónni leen ñu danañ fa àgg fu ngeen bëgg a dem te seen jot mayu leen ko yónni leen ñu fa danañ fa àgg amul benn yitte boo xamante ne am nañ ko lu dul yittey Sangi Ñaan te bir nañu ne képp koo xamante ne nii dénk nañ la ne la boo mënulee yónni ñu bir nañu ne dafa am noo toogee ci Sangi Ñaan bir nañu ne
doo wuuteeg sang ñaan bir nañu ne doo jëg ci li sang ñaan woote moo tax sang ñaan ci tànk sang ñaan maanaam ci mission am ak ci tamit ci doxalam li nga xamante ne ni moom moo war a jëriñ jàmm ñi moom la ñuy gis ci mbooleem koo xamante ne ni ñëw na ci barab bi moo tax mënul ñàkk kóllëre gii lii kóllëre la ndax dañ leen a fekk ci yàlla dañ leen a fekk ci ku tedd fekkin bu rafet fekkee leen fi fekk bu jub fekkee leen fi fekk bu yaatu ngeen yaatu te yaatal tey jubal kon mënuñoo ñàkk a toog ci seen wet waaye nag saa yu wutee amee li may faral di wax du coobare yi kenn waaye ku nekk ci ndigalu yàlla lay dox te képp koo xamante ne ni wuti nga ak ndigalu yàlla ay dumam suñu borom nga cay jële ma ne leen nam ko bëggee noonu lay amee ma koy feddali léegi ci benn sang ma ne ko Mboudaye amul ay dal amul ay dayra déedéet ay dalukaay la am benn dayra moo fi nekk muy sang maanaam dayra bi nga xamante ne sang ñaan moo ko woote képp ku fi ñëw sang ñaan moo la woote moo la woo bu kenn yittewoo feeñ ci bis bii bu kenn yittewoo am fi ndam bu kenn yittewoo jële fi dara ndax Cheikh Souleymane Niane dégg naa ci kàddu ñu ne talima ñu ne bu jóg di dem daaru day wax naan daaru amoo leen fa dara ma delloo ji njukkal sama sang bu tedd ba Cheikh Moussa Cissé kon li tax muy delloo ji njukkal mooy kaddu gi nga xam ne Cheikh Moussa waxoon na leen ko mu doon lu leen loo xamante ne ni bir na leen ne dëgg la muy lan mu ne leen yéen waa Mboudaye amatoo leen sama fay mënatoo leen ma fay bu ngeen doon mirage seen bopp maa koy dégg ci band yi bu ngeen mirageoon si li ngeen am yëpp joxuma ko mun tax ngeen fay ma xanaa kay ngeen di ma delloo njukkal kon képp koo xamante ne nii woote bi dem na bu àgg fii nii damay faral di wax ne nag pays bi bu ñu xoolee fi ko Cheikh Moussa andi ak fi ko Serigne Touba taajoon fi ko sang ñaan andi ak fi ko Cheikh Moussa taajoon wuute na kon képp koo xam ne ndaw nga ci pays bii nii wuy si yàlla fexeel ba lépp loo xamante ne nii mooy bëgg-bëgg yàlla suñu borom bëgg-bëgg yàlla bu ñu ko waxee nag mooy Mawlana Cheikh Souleymane Niane amul lenn lu muy yittewoo ci kaw suuf lu adduna bi yëpp jëriñu ci yàlla amul lenn lu muy yittewoo ci kaw suuf lu adduna bi yëpp raw lu adduna bi yëpp texe mucc adduna mucc àllaaxira la koy may jaam ñi nag lenn la nga xamante ne def nañ ko ci suñu bopp ba ñu yëg kon sang bi lii mënuñ ko ñàkk a seede ci yéen mënuñ koo ñàkk a seede ci yéen waaye ñu ngi sant bu baax ndax man laa yaskuru naas laa yaskuru laa képp ku santul doomu adama doo sant yàlla mukk dinañ sant jëmee ci ki nga xamante ne ni mooy suñu borom subhanahu wa taala di Mawlana Cheikh Souleymane Niane sama borom laa wax sama borom waxuma sama sang de sama borom Mawlana Cheikh Souleymane Niane du ñu jëmee maanaam dinañ jékkati cant jëmee ko ci moom kon danañ ndokkeel mbooleem koo xamante ne nii mus nañoo dégg kàddu ci yow mu doon njëriñ mu tàbbi ci suñu nopp gi dañ la sant bu wér ndax sant ki lay may dolleeku waaye fàtte ki la fal moom folleeku rek kon nag alhamdulilah kaddu gàmma njëkkoon wax mu ne ma Baykara dama bëgg ni sëñ Saliou Diouf nga mel ni mu mel nga mel noonu du ma ko mës a fàtte moo tax ma ne maanaam ngor ak kóllëre rek moo mën a doxal xam-xam yi tax tey ni mu mel biir que Cheikh Moussa mu mel ko fa xanaa Cheikh Moussa sang ñaan rek la seexal dugal ci àdduna bi foo dugg fu nekk leeru sang ñaan ngay dégg ci àdduna bi foo dugg fu nekk seex su maanaam seex su ndaw si foo dugg fu nekk nga dégg ñu ne lu yàq ñoo ko yàq di gor a jàll naan ndaw du seex bëgg fee jëlee li nga xamante ne moom la fi sëñ Bamba taajoon bëgg fee jëlee li nga xamante ne moom la fi Cheikh Moussa taajoon mu ne nag léeg-léeg loolu day dakk sëriñ goo xam ne day sax ci benn sant daa iman taalibi goo xam ne day sax ci benn sant daa iman mu ne loolu mënul nekk amul lenn lu ko indi ma ne ma koy waxtaan léegi-léegi ci plateau bi ma ne dafa di ko xam ne mujjadit la dafa ñëw ngir yeesalaat jamono comme na ko Serigne Touba yeesale woon ci Touba comme ba mu njëlbeenoo damaa yeesalaat islam comme na ko Muhammadu Rasulullah yeesale woon ca Makka ma ne ndax sëñ Bamba bu dee daa yeesalaat islam bu dee xasida yi la ndax tijaan yi dañ cee bokkul wala tijaan yi bokkul ci islam ci la ñu bokk laayeen ci islam la ñu bokk xaadar la ci islam la ñu bokk waaye moom dafa ne day yeesalaat islam moom sëñ Bamba kon lan la yeesale islam pas-pas bii nii la Cheikh Souleymane Niane yow dekkilaat ko ci biir kër Cheikh Moussa moo tax mu ne bu daaru dee Makka Mboudaye day Medina kon lii bir nañu ñu dégg ci ku baax ki mu ne Cheikh Moussa saa yu doon dugg si biir Mboudaye mu ne li xelam di daj mooy li nga xamante ne moom la yonent bi xelam doon daj bu jógee Makka jëm Medina kon alhamdulilah di wax ne nag li nga xamante ne nii yomb na la boo ko caaxaanee ba ñàkk ko di nga ko bëggati mu jafe la kon li ñu am muy yàlla suñu borom nañ ci def lépp loo xamante ne am nañu bu ñu dara yitteel bu ñu dara soxlaal bu ñu soxla dara bu ñu yittewoo dara bu ñu bëgg dara waaye nañu jëm yàlla ji rek doy kon sang bi ñu ngi siyaar bu baax di màggal di wax ne yal na yàlla yàggal leen fi te ànd ak wér di wax ne yal na yàlla yàggal leen fi te ànd ak wér waaw ñu ngi sant bu baax a baax a baax
asalaamaaleykum wa rahmatullah. mu ne def ko aca bu kenn mer la wax bu kenn xiif bu kenn mar jeex na loolu kay mooy mbégte bu kontaan di continuer rek du noonu jeex na dégg nañ bu baax yal na yàlla waa timis bi waaw incha man mi sax gisoo dama dem bay waaj nga dugg si ma dalaat noonu la ya Allah daraja sang ñaan